daara internat Aynu Nakhim jàng Quran ba xale bi mokkal ko dinañ leen jàngal arabe français ak it anglais dinañ fa jàngale lépp luy science religieuse islamique lu ci mel ni théologie hadith fiqh dinañ fa jàngale matière scientifique yi le di mathématique informatique ci kàllaamay arabe képp ku ci bëgg am ay information wooteel gaaw ci 77 625 46 81 wala 76 299 10 00. ndeysaan kon waaw góor murit ñu ngi noonu toujours muy mbégte moo xamante ni bii vraiment sëñ jiili am na ko gis nga ànd ko mbokk taalibe yi ñu taxaw ak sëñ Moustapha Lo mi nga xamante ni bii rek mooy jëwrinu waa Géejawaay ñu ànd ak moom rek taataan tuuti ci ay kàddu ci moom jëwrin sëñ Moustapha ñu ngi lay siyaar bu baax di la laaj ban yëg-yëg nga am ci tool yi waaw santal Serigne Saliou rek ak mbégte ak it maanaam mën nañu wax ne mbégte mais xaw a am lu naqar tut mooy tool yi ni muy tàggatoo nii suñ sañoon fukki tool yu tollaat nii day desaat ñu am fi ay weer ndax ñun lii moo ñuy dundal dara dundaluñu dara dundaluñu lu dul lii wala man bokk sama bopp lii moo may bégal fi mu toll nii àjjana firdawsi laa yëg te demaguma àjjana waaw sant Serigne Saliou rek sant gën a santaat bu wér tey ñaan Serigne Cheikh moom Serigne Saliou gën a yàgg gën a wér ay atam na nekk dundu kiimtaan ñu dundu coobare darajey Serigne Saliou ak jëwriñ yi mu àndal Serigne Saliou defal leen tawfeex defal leen fan gudd defal leen wér yokk seen i xéewal te yokk suñuy xéewal ñun ñëpp ñu mën a ànd ak moom liggéey bi ba kanamu Serigne Saliou darajey Serigne Saliou ñun ñëpp nañ am ngërëmul Serigne Saliou barke borom Touba ay ca murit ca naafiya fee ngërëmul Serigne Saliou nere ay ca murit jërëjëf soo ko mooy sëñ Moustapha Lo dañuy ñëwaat rek ci jëwrin sëñ Moussa Fall moom it mu ànd ak sëñ Moustapha Lo ci wàllu liggéey bi ñu ànd ñëw nekk ci ginnaaw sëñ Jili sëñ Moussa looy yëg waaye man daal li may yëg mooy maanaam Serigne Touba bu maam Serap Fall bi saf sàpp rek ndax maanaam comme ni ko mbokku taalibe yi di waxee góor yàlla yi di ko wax bu doon badar dañuy dem te waaru Serigne Touba yi ak waaru moom Serap Fall yi mooy suñu badar kon bu dee dëgg ci ñun rek dañoo war di teew ci tool yi waaw ñuy sant jëriñ jiiri nag daa nekk ku neex a àndal ak jëriñ Moustapha Lo waaw ñun bu ñu demee ba tànn ñun ñii tamit def ñu ay jëriñ da nga koy sant Serigne Touba waaye ñun nag loolu lépp dañoo ñorul ay ndongo dong leen bëgg a doon te nag ñun xidma noonu dundal ndax yoon wi xidma la rek ngay joxe addiya ak amuk taalibe jëfey ndigal tere yi kenn du la ci gis ba di la ko tere waaw di ñaan nag tool yi ñu nekk nii di ñaan Serigne Saliou Mbacké yàlla na yàlla yokkul leeram Serigne Cheikh bi nga xam ne moo ko fi nekkal ak njabootu Serigne Saliou gi yàlla nañu fi yàgg lool te ànd fu wér ak njabootu Serigne Touba gi ak njabootu Mame Cheikh Fall gi ñu ngi santal Serigne Touba bu baax a baax a baax di santal Serigne Touba bu baax a baax di santal Serigne Touba bu baax a baax di santaat Mame Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam ne moo ñu dimbali ndax bu ñu woonul moom duñu def nii kon moom daal moom maanaam daal moom mooy xorom si waaw nan na doon Baye Fall ba faaw rek doon ndongo ba faaw doon taalibe ñu sant bu baax jërëjëf sëñ Moussa Lo moo nekk noonu doon taataan ay kàddu ci moom gis ngeen ko noonu rek comme ni ñu ko doon waxee Mouwahibou TV moo leen teewaloon fii ci wàllu image bi di leen jox dig dage rek ne lépp lu fi ruus ci wàllu image rek dinañ ko taataan baaxee leen ko yéen mbokki taalibe yi donc ngeen gisee ko noonu rek te xam ne ñii ngi ci mbàcc mi ñii ngi ci tànnum gerte mi ñii ngi ci jëri bi waaw kon dañuy wax ne rek wàcc foofu kàddu yi rek ba ci kanam xar yi defe naa comme ni ñu leen ko waxee woon sànq rek ñu ngi fi Touba Darou Salam Maodo Mouride waaw doon ci ànd ak waa Mouwahibou TV ñu ñëw fii rek gis ngeen ci mbàcc mi ak ci jaami yàlla yi doon def benn interview rek di
laaj gars yi seen xalaat ak nu ñu gisee bis bi jëwriñ na nga yëpp. waaw ziar bu baax ñuy delloo ziar bu wér. ban yëg-yëg nga am fii ci mbàcc mi ci Touba Darou Salam. waaw Maodo Mouride santaat Serigne Touba bu baax a baax rek. te xam ne wax dëgg yàlla lii moom tawféex la ndaxte lu mel nii moom yaakaar naa yombut kon buñ ko amee rek dañuy gën a doole sant Serigne bu baax a baax moom mi ñu kàttan may ñu tamit ndax mën nañ ko bañ a teewe waaw kon daal képp ku fi ñëw rek liñ ci fas yàlla na ko suñu borom defal waaw te am nañ ci yaakaar bu baax a baax ndax Serigne Touba kenn du ko liggéey muy neen waaw jërë ngeen jëf. fii ci Touba Darou Salam Maodo Mouride di ci ànd ak waa Mouwahibou TV ñu fekk fi ki nga xamante ni bi rek mooy jëwriñ sëñ Cheikh muy jàmbaar ju am Pastef ñu ràññee ko ci wàllu liggéey bi ràññee ko ci ginnaaw sëñ Jili Touré ak ci liggéeyu Serigne Saliou bi sëñ Cheikh ban yëg-yëg nga am ci fii ci tool yi. waaw alhamdulilah rabbi alamin ñoo ngi sant yàlla suñu borom di sant Sëñ Tuubaa bu baax moom mi nu booleeg Serigne Saliou di sant Serigne Saliou mi nu booleeg sëñ Cheikh Saliou di sant sëñ Cheikh Saliou mi nu booleeg sëñ Jili am nañu mbégte lool ci liggéey bi ndax ñun ci liggéey Sëñ Tuubaa la ñuy jage àdduna ci la ñuy jage àllaaxira ku gis mbooloo mi xam ni lii du saayir kon jëf jël la noo ngi sant nag ñun la sëriñ bi jiitaloon fii ñoo fi jiitu si samp dal yi ba mboolee ma fekk ñu fi ñu àndaat ak ñoom ci liggéey bi liggéey Sëñ Tuubaa nag dañuy wax ni ku ci yebal sa soxna bu ñëwee di sa borom kër ku ci yebal sa doom bu ñëwee di sa baay ku ci yebal sab taalibe bu ñëwee di sa sëriñ kon ñu ngi ñaan ngëlëm li ñu fiy sàkku sëriñ bi defal na ko di ñaan sëñ Jili Touré mu yàgg fi loolu te wér ndax mate na jëwriñ ji mu doon liggéey bi nga xam ne moom la sëñ bi teg ci loxoom defee na ko ni ko sëñ bi bëggee noo ngi sant bu baax nag di sant mbooloo mi yëpp di ñaan aajo ji fi am yàlla na ko sama borom faj ci barke borom Touba barke sëñ Saliou jërëjëf yaanam jërëjëf sëñ Cheikh ñun am na luñ ci xam ndax wax dëgg yàlla boobu ba léegi ñi ngi ànd ak yow depuis Lagan jëwaat fii ci Touba Darou Salam ñuy gis sa Pastef ak sa pas-pas ak sa taxawaay ak sa jàmbaarte ci wàllu tool yi ak ci wàllu encadré ki nga xamante ni bii rek mooy sëñ Jili Touré ndax depuis nga jóge foofu yow donc demaatoo sa kër da nga ànd ak jaami yàlla yi continuer donc ñëw fii ci Darou Salam defaat installation bi gis ak taxawaay beeg lépp kon ñi ngi ñaan ci kàttanu suñu borom ci barkeb Serigne Saliou donc yàlla na suñu borom defar say mbir amiin comme ni nga ko ñaanalee jaami yàlla yi fekk ci ki nga xamante ni rek mooy sëñ Cheikh ñu nekk jëm ci daara bi ñu taataan ci moom ay kàddu rek tuuti rek waxtaan ak moom ci wàllu liggéey bi sëñ Cheikh ñu lay siyaar suñu borom doon ko wér doon ko fa yàgg mu yàgg wax liggéey bi moom liggéey Sëñ Tuubaa liggéey Sëñ Tuubaa yi maanaam liggéey ko fi ñoo tax jëlu ci am ñu ànd ak moom liggéey ñu ñaan waaye ñaanal ko waaw suñu borom defal ñu daje tabu wax ni suñu borom ñu ko naan lay ñaan ñu may liggéeyal ñu dimbali leen ci seen mbiri àdduna seen mbiri àll bokkum mooy noonu ànd ak ñoom ak diine ko bëgg yàlla moo tax nee na ñu may liggéeyal maa ngi lay ñaan wax sama borom nga dimbali leen ci seen mbiri àdduna seen àdduna kon nag su fi ñëw maanaam boo fas yéenee liggéey seen ci daal maanaam man nga dégg jënd ak ñu ko kon Muhammadunil muda wajihun ladal maula ñu
ñëw fii nag ci Touba Darou Salam fekk si fi ki nga xamante ni bi rek mooy sëñ Moustapha Mbacké Ñaaxaan mu ànd ak dongo yi nii doon ñëw di barkeelu ci tool bi sëñ Moustapha ñu ngi lay siyaar bu baax. jërëjëf Baye Fall ñu ngi siyaar bu baax jërëjëf ñu ngi leen di siyaar bu baax ñu ngi leen nuyu di leen siyaar yi waa Mawahibou TV ak mbokk yi nga xam ñu ngi leen di suivre ñëpp di leen jaajëfal bu baax ci yëngu bu am solo bi ni nga ko laajee rek yëg-yëg bi nga xam am nañ ko tey dal mooy yëg yàlla rek ndax xam nañ bu wax ne waaru yi sëriñ daf ko def ngir muy waaru yàlla muy dimbale dongo yi ci seen digg ak yàlla rek ndax ku fi ñàkk sa alal wala nga ñàkk sa temps bàyyi say liggéey wala nga ñàkk fi ak lu mu mën a doon ñu ngi am xel mu dal ak yaqin ju wóor a wóor ne ab jéego la sa digg ak yàlla am nañ ci yaqin bu baax a baax am nañ ci yaqin boo defee yëg-yëg boobu rek la ñuy am ñuy faral net li ne sëñ Abdou Khadir Jeylani dafa amoon ab dongo bu ñuy wax Tayfour dëkkee ñaqal si Abdou Khadir Jeylani ba jamono dikk bis si Abdou Khadir Jeylani wax ne yow garab gii fekk ma fii dama soxla sa kër gi Tayfour ne ko yow garab gii toogal fii dongo yi dama soxla sa kër gi garab ga yëngutu dellu toogat si Abdou Khadir Jeylani ne ko Tayfour foo ma jaar mu ne ko ci ñaq kon ñaq na dongo yëpp ànd xam ne kuy ñaqaloo sëriñ bi sa bopp ngay ñaqal sëriñ bi nag wasila la ci yow mooy tur wa sax wasila kuy sa wasila kon jaar waaye la ngir sa digg ak sa borom du yàlla waaye nag sa wasila la wasila boobu nag sa ñaqal ko ñaqal yàlla la fii ak yaa ngay ñaqal yàlla nag sa jéego sa digg ak yàlla yaqin nga cay àndal bu wóor a wóor kon ñun yëg-yëg boobu rek la ñuy am tey ci liggéey bi bu ko defee ñi nga ànd ak suñuy mbokk talibé waa Ñaaxar ak waa Ndoksare ak dëkki àll yi ñu wër mbokk talibé yi ñu àndal yëpp ci gox yooyu lañ bàyyeekoo ndax foofu mooy suñu barab bi ndigal foofu la nekk ñi nga ànd ak suñu mag Serigne Fallou Mbacké mu sëñ Ma Ibrahima mu sëñ Mudjee di mbokkum Serigne Cheikh doon ab dongoom bokk ci ñi yaroo fii ci daara ji man ak moom bokkoon nañ fi nekk defee fii lépp daanaka cay njëlbéenu ba ñi njëkk a sanc fii donc yi fi njëkkoon a nekk bokkoon nañ ci waaw jërëjëf sëñ Moustapha kon ñu ngi lay siyaar bu baax waa Mawahibou TV aussi ñu ngi sàkku ci yow ñaan di ko ànd ak sëñ Fallou Mbacké mi nga xamante ni bii rek ñu fekk leen fii ci tool yi ngeen ànd ak dongo yi ci liggéey bi doon ci ànd ak ki nga xamante ni bi rek mooy sëñ Djili Touré muy jàmbaari Serigne Cheikh Saliou ji nga xamante ni bi ñëpp ràññee nañ ko ci yoon wi di ak taalibe di woyof toll di murid Sadikh donc ñooñu lañ ñëwoon fii rek doon leen nemmeeku ci tool yi ak ni liggéey bi di doxee di am mbégte ak contentement jërë ngeen jëf ñu ngi leen ci sant ñaan site bi gën a yokk lool gën a kawe lool ngeen am ci ngërëmul sëriñ bi ñëw fii ci Darou Salam fekk fi mbokki talibé yi rek di ci ànd ak ki nga xamante ni bi rek mooy sëñ Xaadim ñu ràññee ko ci liggéey bi lool ràññee ko ci tool yi ràññee ko ci ginnaaw sëñ Djili Touré ñu fekk ko fii ci tool yi nag mu ànd ak mbokki talibé yi rek ñu gis ne woon waxtaan ak moom tuuti rek sëñ Xaadim ñu ngi si waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu mbokki talibé yi ñu ngi leen di nuyu di leen sant bu baax di am mbégte mu kawe njort lool ci barab bu tedd bi ñu nekk di Darou Salam Maodo Mouride di ci am mbégte mu kawe lool ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi ko seqee mbokki talibé yi wax dëgg yàlla suñu xol dafa sedd lool ci Baye Djili ak mboolem mbokki talibé yi ñoo àndal ci tool yi fi mu ne daanaka mbàcc mi jeex na ñu ngi ci jëri bi te gannaaw jëri bi bu jeexee ñu fas yéene tàbbi ci roñum ngooñ mi ak ci aju dafa mel ni daal xam naa li des ci liggéey bi moom bëreetut waaye sant nañ bu baax suñu xol sedd na guy ci liggéey bi ak mbooloo mi ni ñu ànd ak ñoom ak ni mu nosoo wax dëgg yàlla te amul xëccoo amul dara waaw te yërmande di ci daw bu baax ku bàcc jox sa morom bàcc kenn ku ne yéene di sa bopp di nga yéene sa morom loolu nag dafa daw yorom loolu ci man bi ma koy seddu te am mbégte lool ci liggéey bi ñu toll. kon mu mel ni ki maanaam kooku moo doon waxtaan rek mooy sëñ Xaadim muy ku ñu ràññee ci wàllu liggéey bi aussi ndax ñun am na lu ñu ci xam ndax depuis Lagan ci tool yi fu ñu ci dem rek ñu ngi daje ak yow ci sa pësteef ak sa taxawaay donc looy ñaanal Mawahibou TV. Mawahibou TV dañ koy ñaanal bu baax saa borom defal ko tawféex ju rëy ci liggéey bi muy liggéey ndax mi ngi yaatal bu baax liggéey sëriñ bi mi ngi ànd ak Baye Djili ci liggéey bi di yaatal bu kawe njort lool waaye ki mu àndal tamit di nañ ko ñaanal bu baax muy Baye Djili di ko ñaanal bu baax tawféex borom gën a Tuubaa gën a dolli ko ci moom am na ko waaye na gën a dolli ko bu baax ndax du doy li mu yéene lépp mu mën ko def ci daraje sëriñ bi mbooloom waa Ndakaaru waa Jaalibatul Maraaxib mbooloo mbokki taalibe bi yëpp sant nañ am nañ bégte mu rëy moo xam ne daal am na fu muy tàmbali waaye amul fu mu yem maa ngi bég lool ci liggéey bi bérébu
njariñ la ndax dañu gis lool tool bi yaatu lool waaye lu ci ëpp ay ndaw la te ñoom ñëpp ñi ngi xataraay yi jëm ci mbàcc mi ñii di jëri ñu bëggoon a xam lan mooy secret bi. loolu kay li ma ci yéem mooy dafa mel ni wàllu coordination bi amoon naa lu ma ci yoroon te ay ndaw yu tuuti 19 ans 20 ans 22 ans daanaka ay 23 ans daanaka ñoo fi teew kenn amul sago ci liggéey bi ñuy dallu sax daanaka seen mburu mi ngi leen di jox mburum ndekki ñu ngi koy yàkkamtey jël ba tàbbi ci tool yi loolu moom xam naa yërmande borom Tuubaa Serigne Saliou la ci ñun rek ndaw ñi nin maa bi wuti Serigne Saliou moom loolu day gën di leer saa su nekk te dafa mel ni jeexit bi dafa nekk ci Serigne Cheikh Saliou muy lu leer nañ loo xam ne mburu yëpp nga koy dund ñu ci sant bu baax a baax mel ni dafa mel ni li wala fii di wax naan Serigne Saliou jugu fii ndax boo xoolee taxawaay ba bi mu fi nekkee taxawaay bi jaam yi amoon ba léegi pas-pas boobu la jaam ñi doxee lu waral loolu. waaw dafa mel ni dama li ma mën a wax mooy fii dafa mel ni ku fi tàbbi da ngay amee garaatu murid saadix te garaatu murid saadix mooy ki nga xamante maanaam ndigal saa su taxawee rek moom ma nga ca du gestu te du daagu tamit saa su nekk moom yitteem mooy li sëriñ bi bëgg mu mat sëkk rek te dafa mel ni mbooloo mi yëpp noonu lañ taxawee kenn ku ne dañoo bëgg fi mu ne xolub sëriñ bi sedd guy rek xolub sëriñ bi bu seddee nag dafa mel ni suñu aaju faju àdduna ak alaxira kon defe naa noonee la demee ba ndaw ñëpp fëx wuti liggéey Serigne Touba bi te amuñu ci sago wax dëgg yàlla te dafa mel ni saa su nekk day gën a dundal suñu xol di gën a dundal suñu roo waaw ñu di ko yëg bu baax a baax duñ soñ duñ tàyyi loolu moom lu am la. sa digganteeg Serigne Djily Touré jàmbaari Xelcom ji. waaw Baye Djily moom dañ suñu bàyyi bu baax di jëwriñ ju mat jëwriñ am yéene ci taalibe Serigne Touba yëpp li mu yéene boppam mu yéene ko ñëpp jël alalam dooleem di ko def ci taalibe Sëñ Tuubaa yi xam ne kon ku mat a ñaanal la saa borom yàggal ko fii te wéral ko yéenam nag jàpp nañ bu wér ne moom gëm nañ bu wér ne suñu borom dana ko matal ndax ci kim ko joyal daa amuk fay waaw kim ko joyal moom daa amuk fay waaw te ku ko liggéeyal mu fay la waaw kon lu noonu daal laay wax ci Baye Djily sama nitu bopp la koo xam ne nag seere si ba mën a seere ci moom du bëri waaye li mu def tama gis ko dañ ànd ko mbokk taalibe bi mën naa ko wax ok sant nañ de jërëjëf ñu ngi lay siyaar bu baax a baax sëñ bi ñu ngi lay siyaar waaw maa ngi siyaar ñu taataan ci yow tuuti rek waaw sant Serigne Touba rek man moom wax dama kaa mën a waaw xanaa sant Serigne Touba rek di ñaan ñu yàgg fi lool di ko teeway ati at ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool di ñaanal sëñ Seex mu yàgg fi lool waaye yéene bi mu am ci liggéeyu Serigne Touba bi suñu borom defal ko lu kawe njortam waaw ñun moom ay donga lañ waaye daal ñu Xelcom moom yëg nañ ko bu baax bak Serigne Touba waaw pas-pas bi waaw lu ko waral mooy bëgg sëriñ bi rek ak liggéeyu sëriñ bi ak lu laal ci sëriñ bi xam nga sëriñ bi moom dañoo gënal lépp gënal ñu ndey gënal ñu bàyyi te ñuy xëy ci ay service am saa su ne te duñ doyal ci mu ñuy teg ay service ndax ay service am mooy suñu tawféex mooy suñu àjjana fii mooy suñu àjjana fee te sëñ bi day koo xam ne maanaam géej mbambulaan la noo sooboo noonu ngay tooyee kon bu ñuy soobu ci mbiram dañuy dem ba jeex waaw bu demee ba jeex mu wan la boppam nga xam mooy kan ko defee nga xam dëgg lii ndax fii dafa nekk suuf soo xam ne dafa barkeel ndax sëñ Saliou Mbacké moo ko xal liggéey di ci liggéeylu te ne képp ku ma fa rus ta fekk rusuma laa fekk ci bàmmeel kon dañ ñu fee war a fekk te mooy lépp nag mooy sëñ Touba ci lu kenn dul dindi ndax sëñ Touba moo ne lil xaaditul ujuuri wal masaalihu bi tey bi wala jës boo inni sëriñ Saliou bu ne sëñ Touba amul doom sëñ Saliou taxul loolu nag ay mbir la lu bare xew na ca waaye ñu ngi santaat ci maanaam ci mbooloo mi santaat ci maanaam initiative yi santaat ci maanaam dérangement yi yëpp rek lu ci fi waay def daal sëñ ba xam na lépp aaju ju fi waay indi xel na ko sëñ bi saafara ci doole xasaay di waaw defal ñu tawféex àdduna ak àllaaxira lii sax tawféex la lii tawféex rek lii la liggéeyal sëñ Tuubaa rek tawféex la ndax ñi ko bëgg bari na te mënuñu ko te seen yéene mooy def ko waaye nag sëñ bi woowagu leen kon yàlla ñu sëñ Tuubaa boole dimbali barke sëñ Tuubaa kontaan nañ ci mbooloo mi yëpp jërë ngeen jëf ñoo ñëwoon fii rek doon ànd ak yéen ci wàllu liggéey bi fii ci Touba Darou Salam Maodo Mouride ñu ànd ceeg jëwrin ñu ngi lay siyaar bu baax ñu ngi lay siyaar bu baax a baax pas-pas bi lañ bëgg a xam ci wàllu liggéey bi xanaa sant Serigne Saliou bu baax rek te ñaanal Serigne si Ahmadou Bamba moom Serigne Saliou yortu yàgg lool amiin ñaanal mbokki taalibe yëpp ñaanal mbokki dongo yi ñoo xam si ni ñëpp fi leen saxoon nekk ba xëy jóge fi xëyaat si mi santaan liggéey bi ak ñeneen rek ñeneen ñaanal ñëpp rek suñu moom dafa leen jàmm ak xéewal barke Serigne Saliou kontaan rek ak kontaan bu baax a baax ak ñaanal Serigne Cheikh mu Serigne Saliou sama borom yàggal ko fi loolu te wéral ko di ñaanal mbooloo mi yëpp kontaan nañ lool wax dëgg yàlla ñun ñëpp ci daara ji lañ nekkoon gars yi yëpp wax dëgg yàlla bëgg nañ trop daal ci woote bi gars yëpp kontaan nañ tamit
ñu ngi ñaanal mbokki julli mbokki talib bi yëpp di ñaanal Sénégal am jàmm barke Cheikh Ahmadou Bamba ñu ngi fasaaleel ñëpp daal ku ñëw ku ñëwul yëpp ñu ngi lay ñaanal di la fasaaleel bu baax a baax. taxawaay bi nag moom mooy fii ñun moom ku ne xam ne ñun ay taalibe lañ ay donga lañ fii maanaam dañ fay jàngee yaroo fii def fi suñ lépp ba ñuy doon tutànk lañ fi nekkoon waaw booba àll bi tojagul waaw léegi nag dañoo bàyyi suñu yite yëpp sëñ bi woote ñu dagg tëj suñuy magasin bàyyi suñu lépp ñëw ngir feddali kóllëre bi ndax ñu nag suñ Cheikh Saliou démb la woon tey doog a ñëw ba dara doonul dara moo tax ñu dagg suñu yite yëpp ñëw fii ngir liggéeyal sëñ bi quoi waaw lool la rek di ñaan yàlla maanaam ñu yàgg koo fekk ay déwéni déwén ànd ak ay xéewal tamit barki sëñ Tuubaa ndax kenn ku nekk daa dagg sa yite ya nga gën a am ñëw fii ngir liggéeyal sëñ Tuubaa waaw ñii dañoo tëj seen i magasin ñii bàyyi seen i kër bàyyi seen njaw jóge fu sori waaw ñëw def suñu doole indi xéewal lépp ci biir rek barki sëñ Tuubaa moom daal dañ ñaan yàlla fekk ay at yu baree barki sëñ ñii ñëpp suñuy mbokk dong la ñun ci daara ji lañ nekk ba dara doonul dara fii lañ nekkoon ba ñuy doon tut tànk lañu fi suñuy bàyyi indi woon waaw booba àll bi booba tojagul waaw mu mel ne fii am na mbóot mu fi ne fii mbóot mu rëy fi ne barke alxuraanu karim loo fi fas si kattanu yàlla billaahi wallaahi wa taala balu fetal la waaw incha allah loo fi fas moom boo ko dogoo rek day nangu télé bii di Mawahibou TV looy wax ci ñoom waaw rafetlu seen liggéey parce que bu leen neexoon def ci comme seen yeneen morom yi dem ci yeneen programme yi te ku ne xam na ni réew mi am na yeneen i programme yu fi nekk kon buñ bàyyee programme yooyu noonu ñëw ci programme bi kon lii rek maam da leen fële yéen ay taalibe ngeen comprendre nga di leen ñaanal tamit télé bi dem ba nekk ay télé amiin fi ñuy dégg ay Al Jazeera télé yu mag yëpp ñu leen fay dégg man loolu laa leen koy ñaanal ci barkeb tool yi ndax tool yi moom loo fi fas rek sama borom saafara waaw loolu man moom xam naa ci dara te mbokk donga yi fii ñëw xam nañ ci dara ndax ku ci nekk jóge nga fu sori bàyyi ay yitte yu gën a kawe daal di ñëw wallahi man damay toog sax client di ma woo di ma wax ay waxu xaalis bu ma lay jox ak yooyu mais du ma ko sax lijjanti waaw man fii laa visé essence yi fii laa visé bu paree nag ma dem ca leneen mais tey jii sama programme lépp moom sëñ bi laa ko jox ba keroog may pare fii waaw incha allah waaw ñun moom wax dëgg yàlla fii la ñu yaroo bañ fi jógee ba léegi nag xaw nañ fee gëj nekkoon ci yeneen yitte yu xaw a sori waaye ren ji ñu fi ñëwee moom wax dëgg yàlla am na ñu yéene chaque année ñuy ñëw ndax lañ fi gis ren namoon nañ ko trop ambiance beeg taalibe beeg delluwaat sëñ bi wax dëgg yàlla am na solo trop yéen it ñu leen ñaanal suñu borom mu defal leen yokkute defal leen tawféex suñu mbokk dongo yi fi nag yi nga xam si nag ñoo fa nekkandoo woon ba muy yàgg di leen ñaanal nag ñoom it di feddale suñu kóllëre ak ñoom di yokk suñu cofeel ci ñoom di leen ñaanal suñu borom yokk seen i xéewal defal leen ay teraango yaatu ba ëllëg kuy ñëw indi sa oto bopp ci bàkk sa xale ak say teraanga ñu nekkal ci sëñ bi bàkk borom Touba macha allah jërëjëf salaamaaleykum ñu ngi nii rek di wéyal liggéey bi fii ci Touba Darou Salam Maodo Mouride di ci jàkkaarloog sunu baay sëñ Dame Sall Dialibatul macha allah sëñ Dame ñu ngi lay siyaar bu baax di la laaj sa yëg-yëg ak sa pas-pas sa taxawaay fii ci Darou Salam. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu wansur alayhi barakaati doon dur wali siwaaya kufa kulmaadur barke maam borom Touba barke maam Serap Fall barke Serigne Saliou barke Cheikh Aballa est-ce que borom Touba cey borom Touba mi ngi jël barke maam Serap Fall barke Serigne Saliou barke Cheikh Aballa ñooy siyaara baax mbooloom Serigne Touba mbooloom Serigne Saliou ñoo leen siyaara baax sëñ bi ñoo lay siyaare di moom am na solo lool ndax li nga xam dañ ñu fee woo muy Maodo Mouride di fi liggéey Serigne Saliou jaar ko Serigne Cheikh Saliou kon loolu tawféex la di ànd ak ay jëriñ yu mag jëwriñ muy Serigne Djili Touré ndeysaan man ko ñaan suñu borom yokk ay xewalam xam ne moom mu ni woo liggéey Serigne Touba mun ñu ko fay noonu liggéey Serigne Saliou di sant ñëpp di gërëm ñëpp di am taxawaay tamit te sa jëwriñ Serigne Moussa Sarr xam moo jëlee kuréel Dialibatoul Marakhib ànd fa ñun teew ak Serigne Khadim Niass ñoom ñëpp ñëw si liggéey bi ngir maanaam war ñu liggéey Serigne Saliou kon ñoom ñu ñoo leen war a fay ndax liggéey Serigne amul maam Serigne Saliou moom dañoo dimbali ñun tout temps ngi Serigne Saliou moo ñu dimbali kon ko liggéey Serigne Saliou yaa ko war a fay ñun ñoo waroon génn suñu xel fay leen Serigne Saliou moo ñu ko dimbalee ndax li yombut ndax bàyyi lépp ñëw fi si tool yi ak ni mu soree loolu borom taa rek moo ko mën Serigne Saliou kenn ko defal bëggoon defal ku du Serigne Saliou wala du borom taa kenn du ko nangu li moom bàyyi kenn mënu ku du bàyyi Serigne Saliou donc moo ko mën a am dina xam ñu ku dul moom ndax Serigne Saliou moom day lépp
kon liggéey bi ku fi ñëw da nga xam ndimbal la waaye du sa ngóor waaw ba sëñ Cheikh Ndiaye ñoom ak ñoom ñi fi yëpp ay jëwri parce que yu ma sëkk xam ne maam ndeysaan sëñ xarit mi sax du ko mun dafay ndax mun nga wax si moom moom sëñ jiin ndax waa ñoom ñi woos liggéey sëñ Saliou moom mënuñu leen a fay dañu bàyyi sëriñ Saliou rek sëñ Moussa mooy suñu jëwri mooy jëwriñ Saliou ko maax mag fekk moom it takkalaxa sayib ak gars yi nga xam ne ko mur yi kàddu yëpp xam ne maam kon ñun yéen tam ñu ngi leen ñaan fay sëñ Saliou yokku télé bi sëñ Saliou yokku mu doon télé gën a mag waaw mooy bu téewi mu wuyu turam ndax mooy xëcc ay njëriñ mooy moom ay njëriñ lay xëcc kon ñoo ngi ñaan si barke xasida gi moom si tel na ko wuyoo ay njëriñ yu teel si barke Serigne Saliou xam turam yi xam ne lay fi ay yéene leen ndax loolu lay fi moom Serigne Saliou ndax boo dee si jaali bata xam ne koy mu naan sali ala Saliou asar ne Serigne Saliou mooy mot sama liggéey def suñu daal waxaat ko kon Serigne Saliou moom mot liggéey yëpp kon ñun ñi xam Serigne Saliou doon dugg woonu fii nan santaat Serigne Saliou sant borom Tuubaa xam ne nekk suñu góor waaye ne ku fi ñëw du bokk ku fi ñëwul doom duñ bokk ku fi mas a ñëw du moom du koo xam ne mënu fee ñëw kon nañ ko santaat Serigne santaat borom Tuubaa sant maam Serigne Fall bu baax te xam lépp nag moom maam Serigne Fall bàyyi mu ndax moo tax ñu am ko boy télé bi ñoom ñoo leen seet si woon rek fii ci Touba Xelkom Daaru Salaam ci Maodo Mouride waa Mawahibou TV doon fas yéene ànd ak yéen ci liggéey bu sell bi rek ñu doon waxtaan ak yow rek doon taataan ay kàddu xanaa di sant yàlla rek di julli ci Moustapha sangub sang yi di sant sama ñaari waajur di nu sant yàlla bi mu nu booleeg Serigne Touba di sant sëñ Mbacke soxna Lo borom Taïf man waa Daaru Xuddoos laa waaye dama bëgg Serigne Saliou dama naan li ma dese ci doole fas naa yéene di ko liggéeyal Serigne Saliou li ma dese ci ak mag daal fas naa yéene ko jox Serigne Saliou bu mu jeex. mu mel ni béréb bi ay mbóota ngi fi ndax dañoo gis góor jigéen mag ak ndaw ak pas-pas bi ñu amee ñii ñëw nañ depuis barki démb ñii ñëw démb ñii ñëw tey ci guddi mbooloo mu takk lool ci subaak léegi ñu nekk ci liggéey bi mu rafet lool sell lool loolu ban secret la. lépp secret Serigne Touba rek ak Serigne Saliou Mbacke mii nu bëggal lu baax rek ba xiital nu ci liggéey bi rëy bi macha allah may sant yàlla nag di julli ci Moustapha di sant Baye Fall mi nga xam ne moo ma jëkk indi Xelkom man taalibe borom Taïf laa de waaye Baye Fall mi moo ma jëkk indi Xelkom ma koy sant nag di ci sant suñu borom loolu nag lu ma fi doon jàmbat ba ma fi ñëwee ba léegi maa ngi sant yàlla nag macha allah daal maa ngi sant te yàlla na yàlla yokk. amin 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 yàlla na yàlla yokk xanaa dañu waxtaan rek suñu baay rek Baye Fall ñu ngi lay siyaar bu baax Baye waa Mawahibou TV ñoom ñoo la seet si woon doon waxtaan ak yow rek di taataan ay kàddu fii ci béréb bi. tibal ko asalaamaaleykum ñoo ngi siyaar bu wér di sant di jiital ci nuyoo bi Cheikh Saliou Mbacke te xam ne Daaru Salaam gii ñu ñëw nii ah fii de képp ku fi ñëw na la bir na yow tànneef nga tànneefu Serigne Saliou Mbacke nga ne fii yombul liggéey bi ñuy waral ñëw liggéeyal si fii Serigne Saliou ku ci tàbbi rek nga xam ne yow suñu borom dalaa dimbali te dimbali googu mu ñu dimbali la ñu booleeg suñu wéyjur yi nga xamante ni ñoo bokk dëkk ak ñoom Tëngéej lu ñu jóg di ci yëngu ñun taalibe sëñ Moustapha Fall mu sëñ Abdou Sakkour Fall mu maam Cheikh Fall mu jóg ànd koog ñun boole koog i ñaqam ak i mbokkam ak ay xaritam soxna see toog lu ñu yëngal ci daayira bi mu ànd koog ñun yëkkati ay xéewalam di ko ko jox naan ko jox ko Baye Fall macha allah seetuñu na fu mu koy dugal waaye sant naa yàlla man bu baax ndax buñ ma ko joxee xam naa fi ma koy indi te fii mu koy indi de yaakaar naa ki mu koy defal moom am na pay aw ma fay nag mais moom mi am fay ma jël liñ ma yaakaare dénk ko ko ndax bu ëllëgee luñ ca am ñu bokk ko man ak ñoom barke sëñ Tuubaa waaw télé bi nga xamante ne bi rek mooy Mawahibou TV looy wax ci ñoom ah sant bu baax Mawahibou TV moom ku ko dégg xam ne moom suñu borom taw xiital na ko ba pare waaw kon lii dañuy ñaan yàlla mu yokku ñu naan ca kaw ca kanam lu baax mu gën a fooxa ba fépp fu mu bëgg a yegg rek suñu borom yeggale ko ci barke sëñ Tuubaa jërë ngeen jëf. waaw ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax ñun de ñoo ngi nii moom doon ay ndaw yi sëñ Saliou rek di takku fas yéene ànd di liggéeyee sëñ Saliou Mbacke di ñaanal suñu seex suñu sëriñ yàlla suñu borom yokk ab taxawaayam ñu yàgg koo ànd ak moom ba saa bu wootee ñu am ko suñu borom may ñu kàttan nag sëñ Tuubaa goo xam ne saa bu wootee ci tool yi dañuy mën a am ak kàttan ak dogu fas yéene ñëw àndal ko ci liggéey bi taxawu ko waaw
ñaan suñu borom nag ñu fekk ko ay ati at waaw tool yi moom fa tabaarkalla macha allah neex na trop ñu ngi fi sàkku si ñu ngi fi liggéey neex na daal di ñaanal suñu Cheikh daal suñu borom yàggal ko ci suñu kanam mu yàgg ñoo jiite ci barke Cheikh Saliou Mbacké wa salaam